internet ñuy bàyyi xel daleen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi ñu tàmbalee ko ak li nga xamante ni moom moo di feebar bi nekk ci biir dëkk bi ba tax na daal ki nga xamante ni moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr moom lu mu daal di xamle rek mooy stabilité dina daal di am fii ak fukki fan ak juróom ñu ngi tollu ci li nga xamante ni moom moo di ñaar fukk ak ñaar ci ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi en traitement ak ñett ñoo xamante ni daal di nañ leen faj bu ñu noppee ci loolu wax ci li nga xamante ni moom moo di immigré yooyu noonu ñi nga xamante ni dañ leen a bloqué woon fële ca Mauritanie ba tax na daal jamono ji autorités yi daal di leen jëli yóbbu leen foofule ca Saint-Louis jamono ji daal ñu ngi en observation ba tax na sax am na yeneen 50 immigré yoo xamante ni jamono ji ñu ngi jógee France Italie ak Espagne nekk ci yoon bi pour dugg si fii ci biir Sénégal waaye bañ tollee fële ca Maroc fu ñuy wax Dakhla dañ leen daal di arrêté foofu noonu nag ñoom nag ñu ngi am yaakaar ni que dinañ leen a ñëw jël si comme ni ñu jël see premier groupe bi jàll. ba tey ci wàllum feebar boobu noonu sax nga xamante ni état bi dafa daal di génne woon benn décret di wax ni que dafay tere li nga xamante ni moom moo di rassemblement ak lu ni mel ba tax na daal yenn ci ay kilifa diine yi jël décision ni que li nga xamante ni moom moo di ay julli jumaa yi dañ koy daal di arrêté ba li nga xamante ni moom moo di jàngoro ji daal di saafarawu ba tax na daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor Masaalikul Jinaan ni ñu daal di xamle rek mooy julli jumaa yooyu noonu day daal di continuer ba tax na daal bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moom moo di Mor Dagg Silla nag nga xamante ni moom moo yor seen communication ñoom lu mu daal di xamle rek mooy jël nañ jumtuwaay yi war a ngir fàggandikoo ci li nga xamante ni moom moo di boobulee feebar ba tey ci lu ñeel boobulee jàngoro sax état bi daal dina jël décision daal di tëj li nga xamante ni moom moo di frontières yi ak aéroport yi waaye benn vol mooy daal di départ ni ki tey ci àjjuma ji ngir permettre ñi nga xamante ni muy étranger yi nga xam dañoo bëgg a ñibbi seen dëkk waaye jamono yi daal jàppaleen ni aéroport yeeg frontières yëpp daal dinañ koy tëj ñu jeexalee ko ak opérateur bi di Orange daal dina def contribution am ci tu toll ci 420 millions ba noppi daal di may ay gratuité li nga xamante ni moom moo di ay client am gratuité yooyu nag mu ngi toll ci ñett buñ ko daal di détaillé nag bokk na ci baisse bi nga xamante ni daal dinañ koy def ci 50% ci li nga xamante ni moom moo di frais de rechargement yu woyofal yi ak 30 jours yoo xamante ni daal frais yi nga xamante ni dañ koy daal di fayee ay facture ndox ak courant rek ak li nga xamante ni moom moo di téléphone rek duñ ci fay dara pendant 30 jours aussi li nga xamante ni moom moo di paiement marchand yi aussi dafay daal di nekk gratuite mbokku internet yi lii lañ leen andiloon ci ay xibaar cant ak ngërëm ñeel na leen di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar